Assalamu alaykoum, ma ngi len di nuyu di len ziar rawatina yeen ni safo sen chaîne valeur actu fofu si hôpital fan jot nañu ay don ben appareil sérologie si ben société Sabodola Gold Operation di filière sénégalaise compagnie minière canadienne di appareil bu am solo lol si hôpital bi gannaaw évolution fièvre bi amna lepp liñu soxla ngir mëna fajj maladie si hôpitaux yi. Si kaw lolou nak la société bi di Sabodola Gold Operation joxe appareil bu am solo bi ngir meuna def ay analyse yu leer te wor lepp si xex COVID-19 préfet bu geedji way décision bi mu jël ngir jëlé fa mécanicien yi neexu len ben yoon si liñu wax gannaaw biñu jakarlok presse bi nenañu nak yëkëti biñu leen nara yëkëti bëss bu amé dana yobbu 200 personnes en chômage. Si li sen porte-parole wax Seydina Ba Marito Niao wax na si nombre de cas graves yi doublé en 15 jours té 15 jours yi ñu genn wané na yokuté cas graves yi té xamal nañu né suñu taxaway moy naka lañu wara def ngir arrêter li di ram bala musuba bi di aksi. Bok na si limu wax musuba bi di aksi dafa nara laal bu baax suñu mag ñi te bo setlo am nañu koy dund si kaw lolu nak neena war nañu jog bolo si côté yeb te appliquer rigoureusement mesures barrières yi fofu sa padwa ben agresseur lañ fa tek loxo gannaaw bañ ko bété muy agresser ben soxna si lako ay jeune yu dëkk sa quartier ba seen muy def bobu ñaawteef ñu dali kay tek loxo gannaaw lolu nak jox nañu ko police bu parcel assigné.